Hello, everyone. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, we are very happy again to see you following every day our new YouTube channel, Fast English in Wolof. Today, we're going to see a dialogue, very useful dialogue between Modo and Abdul. So, my name is Khadim Bakindour from Field Team, Fast English in Wolof. Assalamualaikum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen dalalaat seen chaîne YouTube bi nga xam ne moom ngeen di topp te nag mbokk yi dañ leen indiloon benn leçon bu spécial lu ñuy wax dialogue suñu waxee mooy ab waxtaan rek te nag waxtaan bi dafa nekk ci diggante Abdou ak Modou. Good morning. Good morning. How are you? I'm fine. What is your name? My name is Abdul. And you? My name is Mudu. So, what are you doing here? I am waiting for my father. We will go to school. So, are you a student? Of course, I am. And my father is the headmaster of our school. And you? I'm on my way to work at the shop of my uncle. He is a big trader. Nice to meet you, Abdul. Nice to meet you too. Please give me your phone number. Why not? 7674076223. Thank you. Have a nice day. Thank you too. May God bless you. Comme ni ngeen ko déggee woon sànq léegi soo xoolee fii Abdou dafa ñëw ne good morning su ko waxee mooy suba ak jàmm rek suba ak jàmm comme ni ñu ko jàngee woon ci leçon yooyu passé Modou ne ko good morning moom tamit mu fay ko yow tamit suba ak jàmm. How are you? na nga def. I am fine. maa ngi sant bu baax maa ngi fi. mu ne ko what is your name? noo tudd? mu ne ko my name is Abdou. man de Abdou laa tudd. and you yow nag maanaam yow nag noo tudd? mu ne ko my name is Modou. man de Modou laa tudd. so what are you doing here? kon yow looy def fii mais ne dakaa fekk mu taxaw mu laaj ko ne what are you doing here? looy def fii? mu ne ko I'm waiting for my father. We will go to school. mu ne ko man de sama baay lay xaar dañuy dem école. So are you a student? kon yow ab élève nga walla ndax yow ab élève nga? mu ne ko of course I am. waaw moom laa kay élève laa kay. and my father is the headmaster of our school. te sama baaykat moom moo nekk directeur école ba. and you yow nag? mu ne ko man I am on my way to work. man de damay dem liggéey nii damaa nekk ci yoon liggéey nii at the shop of my uncle. ci boutique sama nijaay ba. he is a big trader. moom de moom ab commerçant bu mag la. mu ne ko nice to meet you Abdou. man kat bëgg naa ci loolu ci xamante bi ma xamante ak yow walla bëgg naa ci loolu ci daje bi ma daje ak yow. mu ne ko nice to meet you too. man tamit kontaan naa ci loolu ci xamante bi nga xamante walla daje bi ñu def. mu ne ko please give me your phone number. ndax doo ma jox sa numéro téléphone. mais da ko laaj numéro téléphone. mu ne ko waaye nag kay. mu jox ko numéro mu nekk 76 740 76 23. léegi bi mu ko joxee ba pare mu ne ko thank you jërëjëf have a nice day amal journée bu neex maanaam yendoo ak jàmm amal journée bu neex. mu ne ko may God bless you yal na la yàlla sàmm yal na la yàlla aar. waaw loolu moo nekkoon suñu leçon bi mu nekk benn waxtaan boo xam ne doxoon na ci diggante Modou ak Abdou. léegi dañ leen ñaan rek yéen ñi nga xam ne yéen dañuy topp lépp loo xam ne nekk na ci leçon bii nii te ñu jotoon koo jàng ci leçon yële passé
su fekkee am na si rek ngeen indi ko si commentaire yi su ko defee dina am suñu benn ndaw boo xam ne dinañu taxawal foofu te soo ne amee loolu koy laaj mën nañu ko laaj mu ni si ay leeral kon danañu ñaan rek ngeen abonné te tamit aimé vidéo bi ba su cloche bi su ko defee bépp vidéo boo xam ne rek dugg na den si mën a jot ki doon def leçon bi moo nekkoon seen mbokk Khadim Mbacke Ndour bokk si Fiw Team kon xam naa dañuy tënk foofu rek wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen waa Sénégal dem leen YouTube ànd ak Fas English in Wolof